auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim waa waañu ma mi ñoo ñëw ak yéen di leen nuyu di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu ñëw suñu recette ceebu jën bu weex bu am suul ak bëgëj ñu yoon teg nañ suñu cin teg nañ suñu diwlin ñu indi suñu rësi nag waaw suñu rësi ni noonu soble la kaani chili bi ak kaani fukli bi ak xorom ak laaj waaw moom la ñuy fas yéene rësi suñu ceeb rosi ko ba mu doore ñu soog a def suñu tamaate njambar ci biir waañu moom ñuy noonu léegi nag suñu kula doore ñëw na ñu def suñu tamaate njambar sànni si suñu benn dagg géej waaw yëngal ba nga am texture bi nga bëgg maanaam doore bi nga bëgg ceeb bu weex la parce que tamaate njambar rek te ci des na waaw bàyyi ba doore da ko teelee rosi tamit da koy firi yéen wax nag leen fàtte di aimé di abonné di partage suñuy vidéo ci biir waa di leen jaay di leen nag yéen ñëpp doore bi ba tey des na tuuti waaw noonu parce que nag léegi daal di ñëw nag daal di ñëw ko waaw ñuluk bàyyi ba mu xaw a mbax tuuti parce que fi moom baxagul daal di def sunuy légume carotte yi gën a dëgëri rek lañuy defagum pour l'instant jaxatu ak su pomme bi waaw léegi nag tax na ñu ñëw diigal suñuy jën c'est facultatif nag ku mu neex nga saaf ku mu neex nga diigal waaw dem leen yëg ma ñëw ceeb moom ku nekk ak sa façon ak ku nekk ak dina saf ak ni ngay kiyee parce que am na jën yoo xam ne boo ko saaful boo ko digalee dafay tas mais comme yii nii bii sompat bu mag la bu la neexee mën nga ko diigal te en général sax mag yi nag moom ceebu diigal lañ gën a bëgg neeñ moo gën a saf ko saaf bi mais ku nekk rek ak sa façon togg mu ngi noonu daa diigal suñuy jën sànni suñuy xar bopp ceeb bu weex daal lañu wax moom lañu woote day bari bagaas noonu sànni suñu bisaab def suñu géej bër bu leen fàtte tamit rosi ba sànni woon naa ci dagg géej de waaw da koy safal de waaw daal di ñëw na def suñu nokkos su ko defee lépp àndandoo ñorandoo baaxandoo def nañ suñu ñaam bi tamit ñaambi bi léegi laa ko def parce que moom tamit dafa gaaw a ñor noonu ñoo def suñu crevettes sànni suñuy crevettes ñëw def suñu batañse moom tamit dafa gaaw a ñor noonu léegi nag lépp àndandoo ñor
ñu ñëw nag daal di seppi léegi daal di sóor waaw mu ngi noonu lépp ñor na kaani yaa ngi ci biir lépp a ngi ci biir ngeen baal ma de coolul bi la mu ngi noonu ñu ñëw nag daal di seppi daal di seppi daal di seppi bi nag ndànk rek la kenn moom mooy loolu kaani yeeg yépp wala ko ndànk te mu yàq sa togg ndànk rek patience seppi nañ yépp ñu seppi ba tey ñu ngi ci sunu seppi daal seppi nañ yépp ñu ngi ci sunu seppi ba tey daal ñu ngi ci sunu seppi léegi nag seppi nañu pare léegi sunu saf-safal lañuy doole ni rek à base de légumes la ak tuuti xorom sàppali sunu kii léegi nañu daal di ñëw nag daal di sóor yëngal ak yëngal mélange wala moo tooke yëngal yépp léegi nag mu ngi noonu ñu fas yéene ñëw daal di sóor sunu ceeb waaw ceeb bi tamit nag bëggul ndox te tay naa ko ba pare tam bëggul ndox noonu leen waajoon di leen waxtaan bu leen fàtte di aimer di abonné di partage suñu vidéo daal di tamit ñëw sàmbe si sunu ñaari kuddu nokos yiñ dëbboon di nokos bi pour sóoraale ko waaw yàq ko da koy yokk lu rekk yëngal ba mu maas waaw nii noonu ñu daal di ñëw sànni ko sunu kaani guana waaw nii noonu dëpp sunu ceeb léegi na ñëw nañ ci yekk bi nii noonu lépp maase na masha Allah comme ni ma ne ceeb bi bëggul ndox nii noonu léegi nag jekki nañ première jekki
ñu fas yéene ñoo nag def sunu suur après suñu jeexee ba maase ñu noonu suñu ceeb presque ñor na biir waañ noonu ñu noonu def sunu suur daal di dëppaat sunu cin fii 10 à 15 minutes xam nga foofu tam gisaat naa ci tuuti ñeex waaw sunu seppee ngi noonu nag ñu léegi daal leen di yàqal seen ceeb incha allah ci biir waañ noonu seen ceebu jën bu weex pare la ànd ak suul ak beugueuth limon kaani yéenay bañ waaw yéen daal yéenay bañ dina wax bon appétit leen jaajëfal saa su ne di bég ci yéen di kontaan ci yéen sama client yi ñi may suivre ñi may soutenir awma seen fay yàlla rek laa leen di bàyyil waaye jërë ngeen jëf yéen ñépp kës nekk rek gis naa fi nga taxawee gis naa li nga jàpp maa ngi leen ñaanal bu baax a baax ni ngeen ba yéen yépp yàlla nañ ko bokk ci barke Seydina Muhammad jërë ngeen jëf merci beaucoup